Dara, on se calme. Qui beaucoup de mal laisse Yo laisse qui mal laisse Franchement, qui beaucoup de gens dara, yon amne kulti tchouli, yon ni dunde. Très sincèrement, qui de quoi déplorer tout le temps? Ah, kon barne. Toujours me dis maintenant, franchement, samba laube, man, j'en ai marre. Voilà, tu sais. Yinga wak ni mom le goût de mal. Yéna ma togn yow ma gor top sama nop bi rek demal mëna ngir ma bay sama ngor ma ci ngor la ma ci dundé ngir pousse ma rebama dem ci gor gui malik mo bay nako aduna ak alakhira kokku lu kilifa gor gui malik mo bon tudu mom mo wax ni nga ñew jël ci xarmi ba pare nga dem mu dila wax li ah man li jaaxal na ma nak gori malik nak mo doy war nak deug xamuluma jaaxal yeen tonguma jaaxal yeen yag ma gor yeen donguma jaaxal du gor gui malik ba ñu jaar mak mom xam nako waye nak dibol ki ni ko gisee ni liggey rek la xam mais keur ge mu nek dañ ko yoni ba mu sonu tout temps day rak ak ñom voilà ay ñaan ay xaru tabaski yett nako metti nako trop elle a pleuré je lui ai dit que y a pas de problème amna nu mi démé sax tabaski bi tu vas venir ici nga la kal ma kotlet et puis mom day insister que ni nako tak manako man bëgg na parce que lu sama yaay bëgg na ah très sincèrement mais ki ñaanul ciép ñaanul dawli ñom nak ñokay ñaan ñaan bi mom la mënul mom ñokay ñallo bu fekke dal mom dafa ñew pour cherci la ngeen tok waxtaan mu ngeena ag ci biir waxtaan waye ñu lay yoni ngay ñew di ñaana tok di def yoy dekk bi keen amatul lo maye ndax fepp la metti fepp la metti yaay franchement yow xolé ki boko xolé xamni développement dafa dess waaw dafa amul topato rek amul topato dafa amul topato rek waye xalé bi ki boko yobbu won dakar ki bu fi ñewate duñ ko xamé légui nak mak mom di lañu dem dakar parce que koñ bi fo ma lotti ci ko d'abord ba paré dama jot coup de fil le colonel saburi mo nga xamni liguey rek moko ñor ak dekk bu teggu ci yoon il m'a dit que alburi il faut nga gérer ma situation bi pour dekk bi jaar yoon deug la lotissement bi damay continuer diko lotisser waaw ndax saburi lool la ma sante deug la et mom lay bayele ki bu ma koy tak legui nak eggal ci wañ ba mo dugg ak mom ci biir waxtaan may ko ndox mu naan jox ko boisson baxna topato ko descot su nak liggey bu reey lañ tek sama loxo waaw lañ tek xol sourire bi lo meuna liggey daay lotissé bi mom bu ko baay lo wax ci sourire bi ah ki wi ok jongama la ki sama ko yobbo a dakar rek ba mu commencé nan xaya parrain na ci bu articulé gaay daw xol légui dama koy baay mu dama xif rek dama nek dafa lekul nanu bol ci ñukoy liggey lo xolali xolali wa man sama dom nak ay beutam bax na de lotissé koñ de ligay ka wax la nak ligay lotissé yang koy gis de ha len dal la bëgg xamal ki da xif dafa lekkul rek way ki ah ki bu lekke ki ay massa ay man sama dom bu goor fu mu tol ni de nak koñ bi mi ngi koy deub nak koñ bi nak mom
motax bo yoré dom yobul mu jangi ndax bu amé xam xam bu ñëw ci dëkk ba moy doon tubab ha dëkk bi fepp lay lotissé bu xëyé dal day lotissé ba guddi jot bu ñëw teud lotissel ba mu neex la may sa yaay waaw waaw mu def bayil ma dibor bay deet ndjay lan la dibor def yow tamit dama koy bayyi dama nga bayil ma dibor lam mu wax lepp ma nga ci kër ga tok waye nak xol dem dibor ba nga xamone du dibor mi ma fekk tay ci kër dibor xana dafa fatte dem man ak dibor sama digeunte mom li ci xew yep yo xam nga ko dibor lepp lum la wara wax rek Nijay, bay mama dem seyti dibor ma wax ak mom eh keur gi doko genn xana deggu lima la wax bayil ma dibor bu dem sa bir keur gogo sama tank dotu fa dem man ah man lati tegguma say wax de waye buma sañon nga bay mama dem waxe ak dibor mu wax man ma deg bu boba dina xam lima koy xont musuma togn ci atlu musulo mo wax yow nga tek ci bat waye bis bo genné kër gi mo bala yow dama ne bayil ma dibor la wax sama digënté ak dibor li ci nekk yépp xam nga ko ak fi ma jaar ak mom yépp dara umpu la ci waye bax na bo jam ay édi ci Ngoy yow soppeku nga Ngoy melawon ni melal ni nga melone man ma xamna la mala yar bi nga nekké xalé bu touti la indi sunu kër sama yaay yar la nga nek sama doomu ndijay lenké di sama jabar lenké li ngay def ni te goko fenn dawoma tajalé agn ni bo koppé agn bi sama kaw nak lol sama yone ko ci nga warnu ko non ah lol nga may wax yow sa xolal man wax ju bari ci moma ci dul fek yow comme que yak sa bay ne nga da ngay na manké bay wër di ñaan ay xal amna yo xamné man xajuma ci yeen li ngeen nekké rek ci tundu bi dafa doy ku nekk di len abaj abajé di len awté awté fune légui nak ah ye yaay ngeen da ngeen ci tek di ñaani xar lolou ngeen tek ko fan kan mo ñaan xar yeen xana li ngeen def dong la nit ñi wax bo la ko deful won di ng ko wax ñun ñoo ñaan xar eh tegg yow defal ni way yow sa tanki bu moko tegati de fala yaman tegg yow wa mané oui dibor légui wax ma au juste lan la lan nga ma jappalé ni bal suma la téggé tank nga ni ma téggil buma la téggé loxo nga ni ma téggil demb ma nga jël sama lakh bi tékku ci ki nga outé de yaay papa def nga luma metti da nga togn té nak yeen lu ci ëpp té moy dégg ngay wax ay wajur xawma lan xeer xawma nen bu nen bi tojé ci xeer bi bu xeer tojé ci nen bi mu and gis nga yoy parfois yeen dégg ni togn parce que papa mon mënuma nek Dakar di jank joxé corps et âme ñun amuñu luddul ben fête bi muy tabaski ma jël sama bourse jëndal la xarmu cher yaak sama yaay ñew tak ko fi papa latir ñew and ak domam ma gor ñew fekk ma fi may xont xarmi ñu ne dañuy jël xarmi parce que yow ya len ko may mais papa pourquoi comme la dé mais ñom ma gor ak papa latir mom la dé xar man lañ doon jël ci mais xana xarmi mom la néna yow ya len ko may pour ñu ñew jël ci ko mais papa mayel sa alal quand même gor gui malik ñew fi fekk ma ci all bi nima waxal sa bay mu ñew kër ga ngeen jël ci xarmi man ma len ko may ci xol bu seddu guuy ñom ñoo def yefi jam ñom ñoo ñoo dem ba fofu ñom ñi def ñu jikoy jam ñom mais ñun duñu ñaan kenn xar te sa bay wax nañu ba sonu mu bañ
sama nday mo ci japp man ma japp ci waye sama bay lepp xamone nako yey nañu tay ñun duñu ñaan kenn xar ñun ay gor lañu ñun ñom ñoo ñoy ay jam ñom pour yow li nga wax ni gëm na yow fo déggé li sax yeen fepp tolli dé mën na né taskatu xibaar bi yeen lañuy waxtané dëkk bi fo romb am ma gor indil bay la tire suñu kër ga mom fimu toll ni mom ñun ño raw mangoren gi ño ko raw man xam la la réccu sax man dëkk gi ma dëkk seen biir kër man sama bay bu yegul na ma joxe benen kër bu dul seen kër gi bu dul suñu kër ñun waaw waaw yow bi nga ñew suñu kër amo ange amo wèn amo tat amo dara au contraire bama fi ñew na lima fi ñew lepp ni France dem ben yéré mom la ma ñëpp xamé duma lek ba sour duma naan ba mandi lepp ndax yeen wala kan ngeen di yoro len dara waye nak tay lay dak tay lay muju sen keur tay ngeen may mujjé tek bi rawati na yow ni man dal la ci dara jax la ci lan dama xamul mom lan motax mu yakamti aduna am la xam ya ko gëna yakamti aduna ndax boy wax do yow boy wax do xalaat lo neex ngay wax mais man bama koy wax dama lay may xar waxuma ko won xar bi xar bi sama dom dina mako jëlale Dakaru Ndiaye indil mako pour ñu tabaské ko ni nga amé fitte sañ wax dama don xaar xaar mi rek ñu tekki ko dama don xaar xam yow li nga nekké ba jamm la yo boy digge do digge sa alal boy digge do digge sa alal xam nga luma lay yegal soy maye na nga maye sa alal te xam nga luma lay yegal lu tout te bari beus buma degge dox ba degg na jeund nga xaar yobou ko ci keur gogo jox ko ñooñ su boba doto ko defat te yow xam nga lima sañ bu baaxa baax xam nga ma yow na dox rek li dess ci tabaski bi ba degg na jeul nga fa dara rek nga yobou ko fofu et puis maman dina wax nak ben affaire suñu dernière chance mi ngi ni les partenaires ñu ngi may wo nuit et jour pour les papiers mais wax ak sama papa mu jox ma papier bala partenaire di ñibi États-Unis ñuy torox quand même pan village bi yeup mel ñun ñoo am opportunité bi lool mo sama papa ne ma duma jox kayit bi sinon man ma gédd dem Dakar tabaské fofu c'est quoi le problème kayit bi la bëgg nga yëkëti ko jox ko kayit bi tay légui sax légui nga jox dem génné kayit bi ñoo jox ko lool la bëgg jogol waaw dina ko def kayit bi rek nga soxla waaw amul problème yow sama bay limu daj ci yow sama nday daj ko ci yow ñu yor la ba nga tollu ni nga ral seen keur tay la fay genn ndax lan wax yu bon yu wa tundu bi di wax nan ñun dañuy wër di ñaan xar ñun ñaanuñu kenn xar te lool buñ koy wax yow war nga ko mëna xex yow dafa doy yow sa fan nga tollu ci lima la waxon tabaski bi lima waxon ci lan dafo dina japp la pantongo yi lima la waxon xam nga ko wa yow ko am problème xar nan lay régler ay problème tabaski wa kay mi ngi non nak kon nak li bay ma nak ma dem sama bawé ma démé fénen xeyna dina ko fa am nak kon yow tabaski tax nga top ma sama yor ñawu ci yow do jël bol bi yow do xaar bol bi nga jël ko yobbu ko yow do jël bol bi yow dina la jox kayit gi légui ke li jënt mbiri man yow yaay suñ doom ah fofu bo fo tegati xel cherche ki fi mako mom ki sama yalla bi mako mom est ce que dengali mala wax ah waaw ci ñele dengali mala wax dama li jënt kayit bi te ngay ndu wa mais dans tout ça bëgg na ngeen éclaircir ma ben détail parce que franchement dafa ma traumatiser depuis tout à l'heure quoi xam nga yow poser nañ la ben question nga répondre très rapidement deuxième question bi donc da nga baye mou sédé je te demandé tu m'as rien dit papa la tire un jour dama ko rombu buntu kërëm xaméwuma ko sax mi ngi yor ñaari balé ma yaakaar day balé buntu kër yi donc mënuy ko mune ma man sa bay la ma len xarafal mak ma goor mané ko d'accord ñoo magando c'est très normal loolu moy walu bay benen bi ci top mune ma yow da nga soppé ku nek Dakar sa soline bi mané ko c'est très normal les temps ont changé vu avec le temps qui fait jour bobu 40 degrés fini ci village bi je peux pas tenir mune ma té nga wacc sa bop parce que bi ngay dem di jangi Dakar sa papa ay xel la dawé ñeu fi ci biir kër gi je l'ai donné beaucoup d'argent pour mu jox la nga dem moy demander question bobu pour ngeen défal ma lavage de cerveau pour ma xam est ce que c'est vrai ma xam ban pied danser en fait lay taxawé ci village bi quoi ma ngi di jëti kayit gi jox lolu mom bayil mu sét teumbati glace kay ma jox la kayit gi toujours pas de réponse